رب الواهبين في علمنا الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الوالدين في علمنا الحمد لله الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. bokki fondation Mame Alhaji Rawhan Ngom radiyallahu taala anhu, seen mbokkum taalibe seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom Sëriñ Daara moo leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq ziar ñëpp ci àjjuma ji fa tabarakallahu di ñaanal ñëpp di sàkku ñëpp ci ñaan xam naa di jiital ci kàddu gi santati suñu boroom rek alhamdulillahi rabbil alamin. fan yëpp niñ ko doon ñaane ci réew mi jublu si woon mu doon élection yi xam ngeen ni na mu ko daan defe rek suñu boroom defelaat nañ ko noonu ñu santati ko rek macha allah ñaan ko mu dolli lépp jàll na ci jàmm sedd na guy. ñu ñaan it nag ñi nga xamante ni ñoom la ñu fal góorgóorlu rek bu ñu demee xam li tax population bi yëpp àndandoo daal leen di topp jox leen liñ ñu doon laaj ndax ñooñu dikk ni ñu bu ngeen ñu joxee loolu kat dinañu liggéey réew mi comme ñooñu ko dikk nag incha rabbuna jox nañ leen ko ñu ngi leen di ñaan ñu taxaw pour liggéey réew mi waaye yàlla leen yàlla jàppale. yal na yàlla yombalal leen li ñu liggéeyal réew mi macha allah ndax taxawaay bi mu ngi bëgg kii waaye nag macha allah lu yàlla dugal loxoom rek mu sotti. tey jii mu tombeek àjjuma di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru novembre muy le 22 novembre atum 2024 ñu fas yéene dellusiwaat ci suñu bindu risala macha allah bu ngeen xoolee page 89 incha allah xam ngeen ni ñu ngi nekkoon ci waxtu julli yi. tey jii mu war a tombeek suñu bind nekk war a nekk fanweer ak juróom-ñeent muy 39e dars ci li nga xamante ni mooy suñu risaala macha allah. di jaajëfal ñëpp nag ñi nga xamante ni ñu ngi ciy jàpp ba jullit yi man cee jot muy tas alhamdulillah yàlla nañ ci yàlla boole fay ñun ñëpp aw yiw. kon dafa mel ni xam ngeen ni ñoo ngi woon ci waxtu julli yi ci la ñu nekkoon keroog waxoon nañ leen waxtu suba wala boo ko waxoon nañ leen waxtu yi ci boppam naka lay commencé ak naka lay demee. waxoon nañu it ndax julli suba mooy salaatul wusta ci ñenn ñi loolu la ñu waxoon ñenn ñi ni déedéet julli tàkkusaan mooy salaatul wusta. waxoon nañu it ne tisbaar xam ngeen ni ma ngi tàmbalee ci jengar ñi ko jant bi ala kabidi sama wa axada zillu bu ko defee ker gi ci boppam daal di tàmbale fi ziyaadati du doole ko woy saxabu sopp nañu an yu àqira mu ñu yeexe ko nag moom tisbaar fi sayfi bu dee jamonoy tàngaay jamono yi ñu toll wala xam nga rek ñu ngi dugg ci sedd bi bu fekkente lu mel ni diggante ay mois de mai jëm juin jëm juillet août ba septembre foofu tisbaar ji ñun nag comme fixel nañ ñu ko ci 2h15 ci jàkk yi waaye bu boobaa dina gën a mën a teel macha allah. kon xam ngeen ni ñu di ko def di ko xaw yeexe tuuti bu dee ci sayf lañu toll muy cooroon macha allah. mooy diggante bi ñu ne mooy sayf mooy cooroon li mu ngi nekk moo nekk ni di dugg moo tax boo demee tey ji ci yenn dëkk yi tisbaar ji dañ koy daal di xaw a teele ndax xam ngeen ni léegi bëccëg bi moo gën a gudd moo ëpp bu fekkente nag diggante mois de juin la juillet août jëm ci booru nawet ba nag ñu di ko teel a def ndax xam ngeen bu boobaa suba gi day xaw a gàtt. aywa kon ma nga goon bëgg nañ mu dolli ku ker gu nekk mu dolli lu tollook ruban baada zilli alladi zalat gannaaw ker ga nga xamante ni moom la àndaloon ndax xam ngeen ne tisbaar jàngar ñi ko jant bi boo xoolee yow sa jëmm boo taxawee ni ko mag ñi daan natte da ngay gis ne yow yaa ngi taxaw ci sa kaw ker foofu mooy digg bëccëg. léegi nag bu sa ker commencé génn jëm beneen wàll gi bu dee da ngaa jublu penku nga gis sa ker mu jàkkaarloog yow jëm côté penku nga xam ne léegi kon jant bi ma ngi dem ne mu ngi puus ker gi di dem mu puus nag tuuti
nga gis sa bopp mu commencé génn léegi yaa ngi wàcc sa bopp ker gaa ngi tàmbalee génn tisbaar jot na noonu la ko mag ñi doon xoole bu njëkk loolu moo doon nga gis ni léegi ker gi commencé na di génn bu boobaa nag tisbaar jot na loolu lañ doon wax zawalu shams woo tax mu xiila wax na ni innama yustahabu yëgal ni sopp nañu saalika loolu ñi ñu sopp ñu yéexe julli ak di xaar ba sa bopp génn ba nga xamante ni génn na lu tollook robo ci sa wàll maanaam tey sa ker gi buñ ko doon xaaj ñeenti xaaj benn bi génn na bu boobaa nag kon mën nañu daal di julli waaye nag loolu ñañ ko sopp nag mooy ñi nga xamante ne fil masaajid ci jàkk ji ñu ne ci jàkk ji bu ko defee lu yudrika naasa ngir nit ñi dab asalaata julli comme niñ ko defee fii 2h15 nga xamante ni ñu ngi ci digg waxtu wi yenn saa yi sax dinañ dem ba waxtu wi dem ba def lu mat ñaari waxtu ak sàngam ñu soog a julli ñun tisbaar waaye ala kulli xaal ñu ngi ci biir waxtu wi bu ko defee kon bu dee wa ama rajulun waaxid yow ndaw si may déglu wala yow mii may déglu yow kenn fii xaasati nafsi ci jàkkaleeg boppam yow kenn rek yaay julli amuloo kenn koo àndal boo yëgee ni jëngariñ ko jant bi jot na rek nga xamante ni ma la ko waxe boo ko dee natt yenn saa yi ay 1h moins 10 sax dina fekk jot na ci jamono yi yenn saa yi mu dem ba 1h et quelque yenn saa yi mu dem ba 1h30 bu dee ci jamonoy nawet waaye xam ngeen ni fii ñu toll nii boo ko nattee rek 1h fu mu jotee rek fekk na booba macha allahu tisbaar jot na bu dee yow kenn nag yow yaa ànd jëmoo fenn amuloo kenn koo àndal teel a la julli jarul ngay xaar ba 2h15 waaye am na koo xamante ni fi mu nekk nii moom jàpp na ni bu jullee lu jiitu 2h15 amul tisbaar am na koo xamante ni bu jullee après 2h15 moom dafa jàpp ni dafa tardé dafay fay ëpp naa def 2h15 man ci digg waxtu wi fekk na booba tisbaar jot na bu yàgg waaye nag waxtu wi jeexagul kon yow bul jàpp ni tisbaar dañ ko tënk ci 2h15 déedéet tisbaar jotoon na ca 1h ba 2h15 ñu xaar waa jàkk ji continué waat na ba 3h30 ba 4h moins ci jamono yi ñu toll ni 4h moins le quart nangam sàngam lu ca tege rek nag tàkkusaan daal day jot ndax waxtu wi moom moo xaw a soppiku moo tax mu ne waajoo xamante ne nag ci jàkkaleeg boppam la moom mën a julli fi awali waxtu afdal moo gën la ko ñeel ko wax yi la wax nañu amma bu fekkente nag comme la mu waxoon sànq amma fi shiddatil xar bu dee jamonoy tàngaay jamonoy nawet nag fa la afdal la gën an yubre dañu seerlu ñu xaar bi xaa ci moom ba mu xaw a sedd tuuti wa in kaana bu fekkente dafa nekk wax doo moom dong li xawlin ndegam yow kenn la ba tey foofa sopp nañ fa nga xaar mu wuuteeg jamonoy sedd nga xamante ne tisbaar day teel a jot mën ngaa julli waaye bu dee jamonoy tàngaay nag la gën nag mooy nga xaar ndax salaay salaam dafa am wax bu mu wax ni abridu li salaati fa inna shiddata alxarri min fay jahannam dee leen seerlu maanaam dee leen xaar ba mu xaw sedd rek ci julli gi ngeen daal di julli ndax fa inna shiddata alxarri ndax tàngaayu jamono maanaam tartaru tàngaay wii kat mu ngi jóge ci cóol ak safara waaw bu doon safara day jékki-jékki ne bu noyyee loolu yi génn cóola boobuy génn ci moom wala mel ni cin lu ñu ub buñ ko ubbee loolu yi naaw di génn moo lay cóola la tàngaay wii di agsi fii lu mu tàng nee na foofa lay bawoo yàlla nañu yàlla musal ci safara wa axiru waxtu nag wujju waxtu tisbaar fan la an yasira mooy mu mujj zilli kulli shay'in misluhu yow nit ki boo demee ba nga taxaw nga jàkkaarloog sa taqandeer nga gis ne yow sa taqandeer tolloo na ak yow bu boobaa foofu la tàkkusaan commencé dugg foofu yi tamit nag la waxtu tisbaar waxtu yi nga xamante ne mooy waxtu muxtaaram foofu la tàmbalee jam léegi nag yow yaa ngi dugg ci daruur yi ndax xam nga ni daruur yi tisbaar dafay daal di ànd rek muxtaarum tàkkusaan daruur yi nag buñ ko waxee mooy ko amoon empêchement te waxoon nañ leen empêchement nag moo doon nekk xale wala muy nelaw wala mu fàtte jigéen ju gis mbërëg wala boog deretu gasinam dafa jeexagul wala feebar yooyu moo doon ngant loo xamante ni dina tax nit ki mu dem julli ci daruur yi waaye bu dul lool nag yow fu waxtu wi jote rek boo julliwul ba yegg ci lii ñuy tuddee daruur yi na la wóor def nga bàkkaar bu rëy wa axiruhu mujj ga an yasira dillu kulli shay'in misluhu waxoon na ko baada zilli nisfi nahaari gannaaw ba nga xamante ni genn wàllu bëccëg bi dem na waxii la wax nañu inistabak dégg nga bu ni nga koy natte it bu la neexee nga natte ko nii isa staqbalati bu jubloo achamsa jant ba bi waci sa kanam istaqbalta nga jublu achamsa jant bi waci sa kanam wa anta te yow fekk na yow qaa'imun yaa ngi taxaw xayra mu nakka si ne kooku sëggal jattoo saka sa bopp wala dégg nga jattuloo ko wala mu tayyin yuqamtiguloo tiinuloo it nag ci sa bopp waaye dangaa laxu ñeel ko bu boobaa dangaa xool nii rek génn sa buntu kër
wala nga fi nga toogoon nga xool jàkkaarloog jant bi ci côté bi muy sowee nga jàkkaarloog moom nii sëgguleetoo ne sëgguloo téenuloo jàppal ni bu boobaa waxtu tisbaar kat foofu la muxtaar mi yam léegi kon tàkkusaan dugg na boobu moo gën a neex a natt ma ngoog moo tax mu ni fa in nazarta boo xoolee ila samsi jant bi basarik sa gët sa bët faqat daxala bu boobaan dugg na al waxtu wa in lam tara bu fekkente ni gisuloo jant bi te teenuloo sa góor bi basarika xamal ni ba tey problème ya duxul waxtu boobaa waxtu tàkkusaan duggagul waaw bu ko defee nag wa in nadalat bu fekkente ne dafa wàcc ala basariki sa bët faqat tamakkana bu fekk boo na la wóor nit booba dëgër na duxulul waxti génn waxtu bu dee nag da nga xool nga gis sa jant bi nga jàkkaarloog moom sa góotéenoo mu nekk sa suufu bët nag xamal ni bu boobaa waxtu wi dugg na dëgg comme jamono yii boo demee ba 17 heures jot jàppal ni yaa ngi ci digg waxtu tàkkusaan booru 17 heures ndax booba fekkoon na jot na bu yàgg puus nañ ko sax nag yóbbu nañ ko moye la kaar waaye fekk na jiitu woon na loolu waaw mu ngoog walladi wasafa lii nag mooy li nga xamante ni melal na ko Malik rahimahullahu taala ne annal waxtu na ko waxtu fiihaa ci moom waxtu wa nag foofu la àndandoo moom tàkkusaan yaa ngi ci biir Malik nee na maalam tasfiri shams fii ak dem ba jant bi jaune mooy gel bu demee ba jant bi gel rek xam ne léegi nag waxtu tàkkusaan moom foofu la moxtaar mi jeexee aywa daruri yoom nag ba léegi moog daruri tisbaar jële nga julli woon mooy empêchement bi ñoom ñaara ànd buñ demee nag ba jant bi so tagal foofu sa baaraam xam ne léegi waxtu tàkkusaan ak tisbaar jeex na boo fi jullee jàppal ni léegi da ngay fay léegi lan moo dugg si mooy waxtu timis ñu teg foofu suñu baaraam incha allah ñaan suñu boroom beneen àjjuma ak jàmm bu ko defee ñu wax waxtu timis fan la tàmbalee ak fan la yem incha allah ki nekkoon ci dar sib mooy seen mbokk seen xarit Abdul Xaadir Ngom Serigne Daara alhamdulillahi rabbil alamin